nit ndeysaan nit dafa am lu nekk ci moom benn tomb ñu koy tudde al xill wan nazana ma fi suturihim min xillin gis nga tomb boobu ne sa yar piil boobu ne sa biir dënn bu fuddoo rek man ngaa rey ni sax moo tax yonent bi ne boo meree boo taxawee toogal su la fekk nga toog tëddal parce que dafa garaaw nit bala ngaa àttini da ngay xool foofu ba pare parce que maa tey mu indi piil bi jóg maa tey parce que maa tey bu ko waxuloon rek xam nga loolu du am waaye maa tey rek moo yëngal piil bi moo tax mu dóor ko looloo ko waral waaye nag bu fekkoon indiwul maa tey rek piil bi du jóg parce que nam doon waxaatee ak ci li mu wax bu noppi woon rek bañ a waxaat leneen rek dara du jóg waaye nag bam ne maa tey booba nag le piil bi ne ci xol bi jóg bu koy dóor du ko tey mën naa am dóor na ko rëcc ko wala mu dóor ko te tayu ko loolu am na ci parce que ñàkk a tey dafay am waaw bu dee ne kilifa yi man daal duma ci wax lu ñaaw kilifa yi duma ci wax lu ñaaw koo xam ne yilif na sa junniy morom wala sa ñaari junniy morom ñoo xam ne kenn ku ne mën na laa yeew wax dëgg yàlla wax lu ñaaw daal lool ci sëñ Moustapha li mu yilif dafa bëri waxuma li mu yilif waaye li mu jàngal ñi mu jàngal ci xale yu jigéenu yu góor dafa bëri li mu yeeti dafa bëri man mii moo ma jàngal fii ci école arabe baa ngi nii man mii man nangu naa man moo ma jàngal ay bëri naa morom de ñu jàngal de bëri naa morom yu mu jàngal torop ñoo xam ni kenn xamuloon de bu daan génn di doxantu ci dem kër yaayam wala kër ba bàjjanam jaar ci mbedd buy dox day def sëgg rek lu mu gis denc rek su ñëwee moom la ñuy jàngal ngoon leçon de morale yi ñooy lay jàngale dafa mën a yee nit suñu Musaa dafa mën a yee nit bu fekkee ne wax na wax nga maandu ci moom rek man daal wax boo waxee bu ma neexee ma ne ëskay su ma neexul wala dégguma ma ne pat waaye di dal ci sa kaw al martabatu laa tusaamih de al martabatu laa tusaamih martaba du jéggale mu ngi mel ni courant ma def ko sama bunt bi def ci courant dugg ci biir néeg bi nelaw du jaañ ma li ñëw courant bi jàpp ko man lu ma ci yëguma ci dara courant bi jàpp ko ba rey ko noonu la martaba mel da ngay tooñ nit martabaam fàdd la fële parce que martaba lu toog al martabatu laa tusaamih nañu moytandiku kilifa nañu leen moytandiku ku ci wax loo déggul nga maandu ci waaye yow feroo ijji yeggoo fenn xamoo lu bëri ngay weddi koo xam ne maar day taali tabaarakallaahu te bu dul dara sutura baax na xam nga lu toll ni man dama noonu duma ci wax sax lu toll ni gàmmu li sëriñ bi wax yëpp ni mu bëree ñu jël ci benn wax bàyyi la ci loolu pour lan la li mu wax lépp ni mu bëree jëluñ ci li wax dara loolu jël loolu rek loolu doxul waaw loolu doxul nit da ngay am xel te gis nga bëri na lu ngeen di teg nii gars yi di ci ku ne commentaire gars yi ku ne indi wax nga aju ca def commentaire bu ñaaw jamono di dox ba yàlla def nga daje ko wallahi wala jamono dox ba njanu la yóbbu ci ko commentaire dafay rafet gis nga commentaire yi nga xam ne téere yi def nañ ko ci alquranu karim tafsiru quran li nga xam ne commentaire nañ ci kenn xamul nu mu toll waaye gi ñëpp a rafet ku wax kenn ñemewu la weddi sa wax day ñëw wax leneen kenn wax leneen kenn wax leneen mais loolu mooy commentaire mais commentaire boo xam ne da ngay dëgg saagay ndey waaye kii day nangamtaan ndeyam waaw man maa tey kii day nangamtaan maamam kii day nangamtaan baayam saaga rek du baaxul gis nga nitu kese sax ku la deful dara soo dalee ci kaw mën ngaa gaañ nit ku la deful dara rek ndax yàlla mooy arbitre ay jaamam ci ku ne xam na la nga moom ku ne xam na sa àq soo dalee ci kaw nit te jotewu leen dara nga wax ko lu ñaaw bis dana ñëw dana di si yow lool baaxul da ngay fexe wax lu rafet
commentaire lu rafet waaye daal loolu laa gëm man waaye lu ñaaw daal baaxul lu ñaaw baaxul nañu moytu yooyu nañ ko moytu ci kilifa yi bu baax a baax. léegi am na keneen koo xamante ne tamit ba masatal ndaje pour tamit dafa jug daal di ñëw bokk si coow li ba wét ndaw si bañ na ndaw si moom tamit dafa nekk candidat ñetti weer ba ñu léegi procureur tamit joxe na ordre ñu ngi leen di wër ndax loolu tamit jaar na ci réew mu mel ne Sénégal. waaw xam nga day dellu ci woon na sax naa maa fi sudóore min xel dina rek xel bi la rek ke nit ki lu mu def gis nga boo gisee yonent bi ne jàmbaar nekkul koo xam ne dafay xuloo dem génne yet wala génne jaasi wala génne paak nee na kooku yambar la parce que bakkene ma ko not jàmbaar mooy ki ñu wax lu ne mu ne pat laysa shadidun bi suraatin innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadab jàmbaar mooy koo xam ne liñ la wax yëpp nga ne patt rek kële wax ba doyal nga ne patt baa mu jël yet nga ne patt kooku mooy jàmbaar gañe na bakkenam waaye ki nga xam ne nag bakkenam jóge daf ko jege buy def dara du ko tey Cheikh El Hadji Malick dañ ko ne woon na sax naa maa fi sudóori min xilin lu sa xalaat mu ne mën nañ ko dindi fii ci àdduna Cheikh El Hadji Malick ne mën nañ ko dindi fii ci àdduna ñu ne ko nuñ ko dindee mu ne laa ilaha illallah noonu koy dindee nee na boo ne laa mu dóor ko ilaha mu daw ñëw ci illallah noonu ngay def di ko def moo tax bu ñuy sikkar nga gis ñoo xam dañuy def nii ñoom jàpp nañ ni nii la fekk du noonu waaw ñuy sikkar dañuy def nii rek di jayaxo rek fekk du noonu waaw maam alaaji maa def ne da nga naan nii bu ko defee dañ koy tëcc ba mu nooy nepp da ngay dem ba yow melentaan sax bu la màttee nga bàyyi ko mu dem ba weñ Maodo mas nay bind jël xalima bi def ci daaji yëkkati di teg ci aliwo bi rek weñ wi dal ci kaw xalima bi Maodo téye loxoom ba weñ wi naan ba màndi mu cappaat xadaaj bi mas na taxaw yoowi tak ci yaramam aw yoo tak ci yaramam di ko màtt mu ne nii bàyyi dëgëral ko boog yooyu màtt ba pare mu ne ko jëf mu ne ko Maodo itam yow day joxe feebar mu ne du yooyu yow matal kóllëre kenn du ko def fa fil ifa woon fa aw foofu waaw matal kóllëre kenn du ci loru waaw kii yàlla def ne na dund ci man mu dund ci man waaw donc loolu boo defee nag yooyu daal wéq moom mu ñëw participer di wéq ak yooyu yëpp ay affaire la rek waaye nañu moytu gis nga kilifa mën nañ koo fajal duñ ko fajee xeex duñ ko fajee nen mën nañ koo faj bu baax. mooy li tubaab tuddee guerre idéologique. waaw kay guerre idéologique nga xam ne mën nga ko faj bu baax doo ko laal doo wax dara waaw kilifa noonu lañ parce que kilifa bu siiwee rek noonu lañ koy dundee bu ko defee noonu rek la boo ko defee noonu dana baax waaye bu fekkee ne ay dóor la ñoom itam lu ñuy daw dañ taxaw rek loolu amul solo amul benn problème bu leen jàppee xam ne al xel bi moo ne ci ñoom ci seen kilifa lañ laal ku laal sa kilifa na nga mer procureur na xam loolu ne ni ñu ma waxee nag laa leen tontoo na xam ne kii dafa laal seen kilifa na xam ne ba mu waxee kii def ne ndaw sa def ne maa tey boobu nag moo yëngal xel bi moo tax mu yàlla ne mu réagir waaw kële itam toog mën ko mu jóg padd ndaw si réagir loolu koy il faut bala ñu àtte ñu jàng loolu ba xam il faut ñu jàng loolu